jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jàngeen jëf ci teewlu bi. Macky Sall yow loo bax rek dinañ ko ñeer gis nga guerre bi mi ngi doog a commencé ñun lijjantiwuñu kenn ñu nag yow ba 2024 incha allah tant que Ousmane Sonko duggul ci biir palais de la République incha allah Macky Sall duñ la bàyyi. ba léegi xam nga da ngeen doon duulal nit ñi naan ay nervi Macky Sall laa jël ay nervi yéen génne ko ci mbedd mi boo leen bëggee gis nervi dëggantaan nag man maay jóge Dubaï. dem ba Sénégal nekk seen nervi yéen jàkkaarloog yéen face to face yore pistolet di ngeen xamante ne Macky Sall yónniwul kenn pour mu nekk nervi Macky Sall yónniwul kenn pour mu rey kenn. ñu naan ma voilà CP50 xaw ma lan moo dem jëndi influenceurs yi yëpp ma ne ko ñooñu mënuñoo jënd benn influenceur ñi ñu jënd mooy ñiy jaayu prostitution la loolu c'est de la prostitution ku ñu jënd rek prostitué maanaam prostitué ni ku ñuy tënde rek ndax góor tamit man laa jënd comme jigéen man lañ laa jënd jigéen bi mooy prostitué bu jigéen góor bi gigolo la tudd donc c'est de la prostitution politique donc ku jaay sa ngor tu es un prostitué politique loolu nga doon mais nag pour man mënuma juger kenn loolu laa leen wax nee naa leen cette jeunesse sénégalaise est consciente jeunesse bii sama jeunesse laa leen tuddee sama jeunesse bii ils sont conscients kenn mënu leen manipuler man mii di wax ak yéen mënu ma leen manipuler jeunes yi dañu yeewu jeunes sénégalais man mii di wax ak ñoom chaque jour di leen conscientiser mënu ma leen manipuler su ma demoon ba bëgg leen manipuler sax ñoom dinañ ma delloo siwaat ci yoon dama grand déedéet d'accord ñu foofu maanaam ràññee nañu lu baax li ak lu bon li en ce moment on est dans un tournant très crucial dans l'histoire du Sénégal maanaam tournant bi ñu nekk nii mooy tournant bi gën a décisif ci daaneel système bi daanu na ba pare billaahi wallaahi tallaahi système bi daanu na day fail already système bi daanu na ba pare gis nga système fi mu tel ni ay fin de fer la jàppandoo dafay jafandu ak ay fin de fer daanu na bu ñu góorgóorloo tuuti rek ñu daaneel leen léegi nag comme ñoom jaaxle nañu Macky Sall comme jéem na lu ne ci réseau yi tëj dóor Macky su ma doon jàpp jaan lu muy dooyee wallax jaan ku mën a jàpp jaan doo topp wallax jaan donc ku jàpp wallax jaan rek c'est parce que jaan bi nga lijjanti mënuloo koo jàpp léegi nag mu dem ci wallax jaan yu ndaw yi di leen jàpp wallax jaan ku ko jàpp c'est parce que da ngaa mënta jàpp jaan ku mën a jàpp jaan du topp wallax jaan donc Macky jaaxle na Macky fi mu ne xamatul fu muy teg tànkam lii yëpp si ñu defet la ndax Ousmane Sonko xam ngeen bu doon dem parrainage